Je m'appelle Moussa, je suis professeur ici au collège de Khombole. En même temps, je suis le coordinateur du club, chargé de l'organisation de la 19e conférence nationale du réseau du club de littérature, d'art et de philosophie Léopold Sédar Senghor, ici à Khombole, au collège de Khombole. Voilà, plusieurs éditions sont derrière nous aujourd'hui. Quelle est la différence entre les éditions passées et cette édition-là? Est-ce qu'il y a une innovation par rapport à cette 19e édition? Oui, bien sûr, il y a des innovations, parce que cette fois-ci, le Reda Club a choisi alors que d'habitude, c'était des régions qui accueillent des capitales régionales. En effet, on alternait entre Dakar et une autre région. La dernière fois, c'était le lycée Elhadj Abdoulaye Badji de Ziguinchor, la 18e conférence qui est en 2018, et c'est maintenant Khombole qui accueille en 2022. Ça paraît un peu bizarre parce qu'on a fait 3 ans de léthargie. Maintenant, on accueille parce que c'est une ville historique, la ville de Momodogan. Plus que cela, le collège, voilà, c'est un collège qui, comme collégial, les gens sont tous ensemble, nous travaillons ensemble avec les élèves des groupes. C'est pourquoi nous avons eu la chance d'accueillir cette 19e conférence avec surtout l'appui du ministre de l'Intérieur qui, depuis le mois de décembre, a accepté de parrainer la conférence nationale ici dans sa ville natale, ainsi que le maire de Khombole une fois élu. Alors donc, ça paraît un peu difficile, bien sûr, d'organiser cette conférence alors que nous sortons de 2 mois de grève dont le cycle moyen et secondaire, ce n'est pas du tout difficile. Alors donc, on avait tout boycotté, mais malgré tout, on a pu relever le défi pour Khombole 2022 et lieu ici même pour le Reda Club. Vous parlez de difficultés, quelles sont les autres difficultés à part cette grève qui a un peu plombé l'enseignement au niveau du Sénégal dans le public? Alors, l'autre difficulté, c'est que on a préparé la conférence en moins de 3 mois, alors que normalement ça devait se faire en 1 an. C'est-à-dire chaque fois qu'on termine une conférence nationale, on désigne un établissement accueil. Non, ce n'est pas le cas de Khombole parce que c'est par le pur hasard qu'on m'a désigné vice-coordinateur du Reda Club. C'était au salon du livre à Dakar, à la place des souvenirs. J'ai rencontré le président de l'ONU, qui était d'ailleurs mon professeur ici au lycée Koumba Yagué et qui me l'a proposé, puis parce que je suis poète, parce que je suis romancier. Et voilà, j'ai accepté aussi parce qu'il y a des gens qui peuvent nous aider à recevoir les délégations de partout au Sénégal, en l'occurrence le ministre de l'Intérieur et voilà, le maire de Khombole, ainsi que d'autres personnalités quand même. Notamment le traduit en français, le bon sens de la page accueilleuse au marché de la raison. Nous souhaitons que ce bon sens soit toujours voilà, donc c'est une ouverture qu'on fait parce que le Reda Club rassemble des jeunes, des élèves, des adolescents. Alors pourquoi donc nous avons mis dedans pour pouvoir vivre ensemble la philosophie sans sensibiliser davantage les jeunes dans toutes sortes de maladies. Tolérer ne vont pas forcément accepter. De rassembler le peuple sénégalais parce qu'il y a beaucoup de délégations qui viennent de Dakar, Karang, de Marsassoum, Bakel, Thiès, Diourbel, Louga, Saint-Louis, aujourd'hui. Puis bien sûr, il y a le lycée Aoun Sané. Alors donc, cela signifie tout simplement que c'est le Sénégal en miniature qui est là. Nous en profitons pour passer des messages. Le thème de cette année, c'est le vivre ensemble. Le thème de vivre ensemble, c'est que tous les clubs se rassemblent en nos lieux. Et voilà, pendant 3 jours, on est en symbiose, on partage beaucoup de choses pour montrer que le Sénégal est aimant et indivisible. Parlant un peu de culture, vous parlez de philosophie, à la philosophie et ce qu'on appelle la poésie. Il y a un temps, bien sûr, parce que la poésie c'est un art, alors que la philosophie ressort du rationnel.
le poète n'a pas besoin de réfléchir pour exprimer ses mots. Il est tout simplement inspiré par une muse et donc il est sensationnel, il est sentimental. Alors que le philosophe réfléchit, pense, cogite et donc raisonne. Il y a une différence, mais le poète, à force de cogiter, à force, n'est-ce pas, d'écrire, à force, n'est-ce pas, de sortir ces mots, il paraît être plus philosophe, comme d'ailleurs Léopold Sédar. La polygraphie dans les ponts entre gens différents et en faisant juif, en faisant souffrir. Nous ngi sant bu baax le fait que littérature yu nekk Sénégal yëpp daje fii si football doon na loo xamante ni maanaam verte la parce que yombul woon football accueillir délégation yu nekk du Sénégal fii si collège de football métti woon parce que tàmm nañu yëngatu si wàllum club donc ñu nekk élève maintenant tey bu ñu dajalee fii ci wàllu football lu mën a def lu fekk ko parce que voilà ñun ñoo ko def parce que dañuy wax si wolof ne fecc lu neexee day jaatee sa wàgg ya ndaxte principalu école bi moo ñu jàppale professeur yi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw aussi ñoo ñu jàppale ñoom démb nelawuñu ñu ngi si organisation bi dalal ay gan yóbbu Sénégal yow teranga la moo tax voilà yomb woon mais yomb na parce que coono gi parfois dañ koy fàtte ndaxte le fait que ñu dalal ay nit di leen teral. lan mooy yeneen gàllankoor yi nee nga grève bu 2 mois yi daanaka. voilà gàllankoor yi bëri woon na lool ndaxte dañoo doon waajal conférence nationale mois de décembre la ñu mais ci diggante bi au mois de janvier dañoo tàmbali benn grève bu métti ci école Sénégal yi bu ko demee ci collège ak lycée yi boycotté woon toutes les activités pédagogiques maanaam cellule pédagogique yeeg clôture ba nga xamante ni yeneen délégation yi sax ñu tournoo prêt pour mën a ñëw Xombol alors donc loolu bokkoon na si ay gàllankoor en plus de ça ñun li ñu préparé conférence bi yàggul doon si ñetti weer ci mois la presque ak ay grève totale ay débrayage amul woon temps bu bëri pour dajale élèves yi mais bu fekkee ni am nga volonté ak ñoo xamante ni bëgg nañ ni ngay def da ngay réussir fi dara. lan moo ci bees ren lan moo ci bees ci édition bu ren bi lan moo bees. alors li si bees mooy football moo aye parce que mën na ne dëkk bu tuuti certes parce que dëkk Mamadou Diallo juddu depuis 1925 ñuy sàggal ñoom ay école yi ñu ngi fi am ay Marie Ndiaye ñu ngi fi li si bees mooy bëri ay activités dañuy def ay bien sûr des ateliers de peinture et d'écriture en slam et en poésie mais dañu fas yéene def ay nuits du conte ay nuits de l'épopée mais surtout benn soirée slam peut-être pour la première fois fii si conférence nationale ñu dalal ay slameurs yu bëri yu jugee fépp ci Sénégal comme collectif Pardon Poésie ak waa Slam Thiès ñu si woo ñëpp samedi lay doon ñu fas yéene yëngal Xombol en plus de cela ay grands conteurs ñu ngi fi ku mel ni Alaaji Léeboon donc yu mel noonu day bokk en tout cas si li nga xamante ni mooy fetal suñu toogaay si wàllu caada ak aussi jàng bi fii si diwaanu Xombol ak Sénégal. waaw loolu benn brèche la bu la ibbi woon ndaxte xam nga rek certes wàllu littérature la art ak philosophie waaye gannaaw ñoom tamit si askan wi leen bokk moo tax ñu ubbi leen kàddu yi ñu waxtaan si wàllu sida ñu yee ndaw ñi pour ñu fàggu. ci ponk bi ngeen taamoo ren tamit bu ñu ci ñëwaat. voilà ren ñu ngi waxtaanee si vivre ensemble parce que jamono ji ak fépp si àdduna bi yéen a ngi gis ay yëngu-yëngu même biir Sénégal alors ñu ko maytu donte sax ñun wax dëgg si yàlla dimbali na ba amuñu problème entre waaso ak diine ak tarixa waaye day jar aussi ñuy fàttali suñu mbaaxu démb su ko defee di artu aussi pour su ko defee mag ñi ak ndaw ñi ñu mën a fexe ba nga xamante ni li nekk suñuy différence nekk li ñuy boole mu nekk une richesse culturelle li Senghor di wax n'est-ce pas une diversité culturelle un métissage culturel. léegi ñuy def dafay indi. léeb yi ñuy def dañuy fàttali lu bëri cax yi ak leneen ak leneen ak
en tout cas taalif yi nga xamante ni dañ koo fas yéene yëkkati que ça soit élèves yi ak ay slameurs ay poètes ndax man mii di wax ak yéen je suis poète ndaxte bind na ñetti téere les souffles du Béntégné ak ma temps laa ko génn naa benn roman marginal en plus voilà si mois de mars bi maa ngi génne sama 3e livre tuddee ko les souffles du les paroles du rossignol. Voilà donc ça montre tout simplement que par nos poésies dafa bëri lu muy rassembler. jërëjëf. Merci beaucoup.